man ngay waxal Fadel man ngay waxal li ñu waroon wax yëpp wax nañu ko sama baay dañoo gis tey jii beneen Modou Lo boo xam tey ci wàllu bëre bi ñu ko gis ñi ngi namm na sa bëre waaye tey gis nañ li nga bëre Papa Sow tey lan nga da ngaa bëgg yee fitna wala lan la non papa yee fitna rek ma ne ko papa yee fitna rek yooyu yëpp moo ko yee moom mooy xaw ma nu ñu koy waxee mooy yee luy nelaw ci man moo tax rek solal na ma fi yëpp tey Ama Baldé am na combat sa diggante la dëgg doo nga fi des ndax bëgg nga ay lu ne suñu kanam daal bari na loolu doo nga fi des amul leneen xanaa doo bëre man suñu kanam bari na nañ ma la jox pourtant combat la de temps yi toll na nga mbëri quoi ndax pare nga tey sa diggante la dëgg ndax loolu fi des amul man mbër laa man moom pare naa pour ñëpp affaire daa am yoon nag waaw ñu bari ñu naan Modou est-ce que du bàyyi lamb bari ñu wax loolu kuy bàyyi da nga gis muy ànd su ma doon bàyyi maa ngi woon ci leneen kon lan nga wax supporter nga xam ne tiitoon nañ tey jaaxle ci loolu bari tiit nañ ci loolu ñu xamul rek ñoo koy wax quoi ma ne ko da ngeen ma bëgg a wax loo émission ngeen bi bëgg a def loolu xaju fii li ma waroon wax yëpp daanaka tey wax naa ko fële dinañ amaat beneen jotaay bu yaatu incha allah waaw incha allah di ñaanal papa ndam rek xam nga comme ni nga gisee ñu koy pare yàgg nañu préparation bi xam nga gis ngeen papa kenn du leen wax xam nga macha allah pare na boobu ba léegi mu ngi ci di ñaan yàlla rek may ñu talak fekk ba le 6 yàlla mooy ko ndam incha allah bu soobee yàlla. mais daa am ñu la sopp bëgg la te bëgguñu nga toog lu yàgg bëri woo moo tax sa diggante la dëggee nit ñi bëgg mais loolu xam nga ni mën la gën a naqari mbërum lamb tey lamb mooy suma gagne-pain su ma toogee bëriwu ma sama pertement la mais tamit ci am pexe bi yàlla ak dogalam yàgg nañu bëri mosuñu toog temps bi année blanche ko mais blessure dafay amoon am ñu fi jaar xam nga ak yooyu noonu moo tax mais wér nañu alhamdulilah ñu ngi ñaan yàlla rek waaye may ñu lu gën ci ñun incha allah. mais waxtaan tontu woo sama question Lac de Guiers fi des amul keneen. xanaa doo tey ñu ma laa jox yow tey ñu ma laa jox yow. jërëjëf mbokk yi ba tey li may wax rek ñu ngi fii ci place bi nga xam ne mooy place Yoff bi li ñu fi indi nag mooy face à la presse bi nga xam ne moom la Papa Sow doon def ak nga xam ne moom mooy presse bi ngir waajal digganteem ak ki nga xam ne moom mooy Siteu muy loo xam ne tey gis ngeen ko Modou Lo nag fekk nañ ko fi laaj nañ ko xamal nañ ko di ko benn adversaire dafa des moom mooy ki nga xam ne moom mooy Lac de Guiers waaye àdduwu ci dafa mel ni kon sawru ci boobu combat xamadi Papa Sow wax nay wax xamadi Modou Lo wax day wax waaye tey boo fi ñëwee xam ne lamb defaat na beneen jéegoom suba nag ni nga jëm jonwaar nga xam ne moom mooy Siteu moom it mu waat def ak presse bi nii wane nan la waajee diggante Papa Sow le 6 ak jàmbaar ay le 6 ak jàmbaar ñibbi naa